mooy commune yooyu nga xam ne ñoo bokk benn gox te bu kenn amee naqar ñëpp war koo bokk bu kenn amee bànneex ñëpp war koo bokk ngeen jóg ne ku am naqar nañ la bokkale naqar wi waaye ku am bànneex nañ la ko bokkale te itam gis nga aajo boo xam ne mbooloo ñu bokk ñoo sot aajo boobu aajo ba dara mënu koo teree faju te yéen ci loolu ngeen taxaw ñu ngi bëggee seen groupe boobu bu baax te rek bi ma Cheikh Mouhamed Kaw oowee di ma ko wax rek dama ko ne ko loolu yàkkamti naa ko lool waaw ndax li tax mooy lii ngeen di def ñun daf ñoo war te it yoon wi ngeen di yëngatu ni ko Samba di waxee damay wax ne du lu xeebu gis nga politique buñ ne politique mu bon ka ko yor moo bon waaye su baaxee rek baax na ndax dafa am li ñuy tuddee as siyaasiya al islam ak islaamu siyaasiya ki nga xam ne dafa jël politique ngir lu ci dundal boppam ngir xaste ngir saaga ngir uññi wante sutura loolu du politique waaye ki nga xam ne dafa jóg ngir am ay objectif yoo xam ne ñoo ko ñor ngir bu ko defer ngir jàppale kooku yàlla ci boppam moom lay liggéeyal te nag képp kuy liggéeyal yàlla bàyyil xel nga yàlla lay fal te it moo lay jàppale kon seen groupe boobu nga xam ne mooy groupe jàppoo suqali suñu gox maa ngi leen di ñaanal yàlla su fekkee ne am naa benn cër ci yàlla lum néew néew yàlla na yàlla dimbale leen ba ngeen réaliser loo xam ne ci commune yi nga xam ne moom mooy ñetti communes yi benn groupe du ko mos a réaliser waaye tamit benn mbooloo du ko mos a réaliser ci barke Yonent bi yàlla ngeen dem ba téye kook seen loxo ba lépp lu ngeen fi bëgg a doxal ko beneen bi dinaa leen ñaax ci ñaari mbir mooy lu suqali seen goox la bu leen ci dugal parti bu leen ci dugal famille bu leen ci dugal ak tariqa ndax loolu lépp dafay yàqu kenn ku ne ci yéen am na koo xam ne ci tariqa tijaani la bokk am na koo xam ne murit la am na koo xam ne xaadir la am na koo xam ne leneen la am na koo xam ne APR la am na koo xam ne PS la am na koo xam ne PDS la yooyu yëpp bu mu leen ñor pas-pasab sëriñ pas-pasab xol la ku ne ànd ak sëriñ bi nga gëm ko respecté ñëpp waaye bul ko imposé pas-pasab parti it pas-pasab gis-gis la kenn ku ne parti ba nga àndat gis-gisam moom nga respecté ak programme am bu mu tax nga xas keneen waaye yéen seen programme na nekk seen goox bi na nekk lu ko defer na nekk lu ko yëkkati te yàlla dina leen ci dimbale inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha fa taaba allahu alaykum wa yaxfiru lakum jamia sunubikum wa yaxfiru lakum jamia xataayakum wa yaxfiru lakum jamia ma faaltum min xeyr bi haqi sayidina wa xabibana wa safiana allahuma ارفع هذا الجماعة وبعلهم يا رب العالمين جماعة مباركة واجعل يا رب العالمين حركاتهم وسكناتهم بالخير والحافية بحق سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله بارك الله